asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen jox seen wàccuwaay di jël nuyoo di ko teg ci Cheikh Mountakha Mbacké xalifatul xam di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal tamit naal yi mu naal mu àggal ko ci jàmm ba naalal yeneen di ñaanal tamit Cheikh Sëñ Amdi Xadi Fall xalifa Baye Fall mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Cheikh Ina Amsatu Mbacké mi di suñ bunt si borom Tuubaa mu yàgg fi lool te wér. di siyaare waa fondation soppay Serigne Amsatou Mbacké ci njiital jëwriñ Serigne Ousmane ak Serigne Moussa Diallo di leen jaajëfal baax tey jii nag ñu doon amal benn émission comme ni nan ko defee ci yenn ci jëwriñ yi tey jii ñu war ka ànd ak jëwriñu secrétaire général bu fondation bi muy Seydina Djibril Samb xam naa dañuy jox Serigne Djibril Samb rek mu daal di nuyoo boo defee ñu way liggéey bi incha allah. alhamdulilah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk internet yi ñu ngi leen di ziar baax di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool dem ànd ak wér noonu la ñuy def di nuyoo ko ziar Serigne Amdi Xadi Fall moom it di ko ñaanal baax a baax sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér noonu it la ñuy dellu di nuyu ak ziar bu baax baax Serigne Amsatu Mbacké mu Serigne Souhaïbou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér barke borom Tuubaa di ziar mboolem waa fondation sopp Serigne Amsatu Mbacké noppi tey dox ci njiitul Serigne Moussa Diallo bi nga xam ne mooy président bi ak président actif bi ak Serigne Ousmane Touré mi président d'honneur bi ñu jël nuyoo bi daal ñu koy jàllale ci mbooleem mbokk taal bi nekk ci biir fondation bi yëpp rek ak suñu présidente ci soxna Mariam Thiaw ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp rek ay membre lañ ci biir daal ñu ngi leen di ziar baax a baax tey nag ñu amoon invité ab émission bu ñu invité ñu waroon a xëy na am li ay kàddu yu ñu jàllale lu jëmal ci liggéey fondation bi ànd ko ak suñu Fallou Guèye moom it ñu ngi koy ziar baax a baax kon suñu Fallou bismillah. jaajëf Seydina Djibril ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ziar baax tey jii nag ñu bëggoon a xam fondation soppay Serigne Amsatou Mbacké ban année la sasu ak lan moo sabab seen liggéey. ok jërëjëf suñu Fallou macha allah. kàddu yi am na solo lool tey dañ ci am mbégte bu baax a baax di ci tontu comme ni nga ko waxee suñu njëlbeenu kàddu rek lu jëm nag ci liggéey fondation sopp Serigne Amsatou Mbacké lu ma wax sa liggéey dama naan lu ma jël lu jëm ci maanaam jëmmi fondation sopp Serigne Amsatou Mbacké moom mën naa ne ñu ngi ko créé ci atum 2021 lañ ko taxawal ñi ko taxawal nag mën naa cee tudd jëwriñ rek ndax ba léegi jëwriñ mu ngi ci liggéey bi. ñi ko taxawal nag kenn ci jëwriñ muy sëñ Ousmane Touré ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sos boobu liggéey ànd ko ak ñoom Soxna Jaara Jaw ñoom sëñ Moussa Diallo ak ñoom sëñ Daouda Diagne ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp it suñu borom dogal na jamono yoon ñu nekkoon te ñoom ñoo taxawal boobu liggéey ñu nekkoon ay ndaw yoo xam ne it wax dëgg yàlla ay ndaw yu bëggoon lu baax bëggoon xasida bëggoon sëñ Amsatou Mbacké daan xeme maam daan xeeñ lu baax saa su nekk rek fuñ ko dégg léegi nag ñoom ñoo taxawal maam mi le mbooloo bi ñu taxawalee mbooloo mi nag ci la suñu borom dogal ñu booloo am benn ziar bu ñu programmé dem ziar Serigne Amsatou Mbacké kat daal koy leeral li nga xam ne mooy jëmmi liggéey fondation bi du ma sax liggéey ndax boobu ñoom jotaguñoo liggéey dem wax ko li nga xam ne maam mooy seenu bëgg-bëgg ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ndax ci ni mu taxawee it ñoom dañoo nekkoon am mbooloo moo xam ne dañ ko créé woon maam ci groupe WhatsApp lañ ko taxawalee jël loon lien groupe bi di ko partagé maanaam ci réseaux sociaux yi nga xam ne ci wàllu Facebook ak WhatsApp TikTok ñu koy partagé maanaam ñu ci bëri di ko gis maanaam di ko partagé ñenn ñi di ko gis maanaam ba da ci tàbbi ko ñu bëri bu ñu gisee liggéey bi maanaam ñoom ci la ñuy jaaree yónnee ko seeni morom ñoom ñu jaar ci ba tàbb ji léegi nag ci ginnaaw loolu nag bi ñu demee ba nga xam ne maanaam am nañ ab lim bu takku ci groupe bi lañ ne nag nañ jéem a xool lu ñu def dajale suñu àddiya
dem ci sëñ Amsatu Mbàkke maam laaju ko ndigal ci biir liggéey xam ci la sëñ Ousmane nag woote ay ndaje ñu woo membre yëpp nag ñu dem ziare sëñ Amsatu ñu ngi ko fekkoon fii Touba fële ci Touba jaali batu dem ziare sëriñ bi laaj ko ndigal ci liggéey bi sëñ bi joxuñ ci ndigal te it ne it maanaam maa ngi seen biir fu ngeen ne xam ne maa ngi seen biir kon mën naa ne mbooloo maam ci noonu la. macha allah Seydina Jibril ci question yi leeral nañ di la jaajëfal bu baax a baax ci leeral gu am solo gi kon daal ni ma déggee mooy fondation bi daal ci internet bi la sosoo yaakaar naa bu ma déggee say wax mooy yaa ngi wax ne 2021 la sosu ci ginnaaw gi ngeen dajale seen mbooloo dem laaji ndigal ci sëñ bi mu tudde leen fondation soppee Sëriñ Amsatu Mbàkke kon daal xam naa ci deuxième laaj bi rek mooy fondation bi mbooloo mi ci ñaata la toll ak ñaata cellule ngeen am ci région yi. waaw kay sëñ Fallou jërëjëf macha allah question bi am na solo lool waaw comme ni ñu ko doon leeral rek ci moom ci suñu njëlbéenu kàddu rek fondation sopp Sëriñ Amsatu Mbàkke moom mën naa ne comme ci wàllu réseaux sociaux yi moom ci lañ ko taxawalee moom mën naa ne it biñ jógee ci loolu daanaka maam bàyyiwuñu ndax biñ jógee ci bi sëñ ba laaj ko ndigal ba noppi ba sëñ bi jox ñu ndigal ci la ñu kat fexe ba taxawal ab bureau boo xam ne maanaam ñoo jiite li nga xam ne mooy liggéey bi fexe ba maanaam li bureau di am yëpp am ko muy am comme ni mu amee jëwriñ am commission finance am commission culturelle am commission organisation am commission tamit communication am aussi maanaam administration boo xam ne maam mooy gérer li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci wàllu liggéeyu daara ji léegi nag ci loolu nag la administration bi waxtaane ñu ne nañ xool comme que mbooloo mi ñu ngi ko taxawale maanaam ci wàllu réseaux sociaux yi ci lañ ko sose ci wàllu WhatsApp bi ci lañ taxawale liggéey bi ñoo nag nañ jéem a xool def benn recensement ñu recensé rek membre yëpp xool kenn ku ci nekk maanaam ci région bi nga dëkk ñu ne nañ fexe maanaam boole ñi nga xam ne ñoo bokk même région ñu boole leen maanaam daal leen tuddal ay cellules xam ne maanaam ci loolu lañu taxawaloon maanaam cellule Touba lañ njëkkoon taxawal ak cellule bu Diourbel ak cellule bu Dakar daa mën na daara ji maanaam ñetti cellule yooyu la njëkkoon am nag suñu borom dogal maanaam muy dox ba daara yi tamit maanaam mbooloo mi di gën a yokk bañ dem ba am cellule Thiès dem ba am cellule Louga dem ba am tamit maanaam cellule Kaolack kon mën na ne jamono ji ak fële ci diaspora maanaam fële ci wàllu Europe tamit maanaam daara ji am na fa ab cellule ndax mën naa loolu yëpp ci ak yokkute la te it mën naa ne boobu léegi maam ñu ngi ciy nekk di xool maam nu ñuy gën a yaatale liggéey bi ngir bëgg rek ci mbooleem régions yi nga xam ne ñu ngi nekk maanaam ci réew ak ci biti réew maanaam daara ji am fa benn cellule waaw kon daal fi mu nekk nii moom daara ji mën naa ne cellule Touba am na fa cellule Dakar am na fa cellule Diourbel am na fa cellule Thiès am na fa cellule Louga am na fa cellule diaspora tamit maam am na fa ab cellule waaw te it fi mu ne mën naa ne limb it bi nga xam ne moo nekk daara ji maanaam tey jii la gën a maam ci la gën a yokk ndax boo xoolee jamono yoon ak jamono yi ni xëy na xaw naa wute fi mu nekk nii daara ji ñu ngi toll ci 259 membres waaw descent bi ñu toll nii daara ji mu ngi toll maam ci 259 membres. macha allah Seydina Jibril léegi am na solo lool kon daal ni ma ko déggee moom mooy daara ji daal mbooloo mi gën naa yokk yàlla na Borom Tuubaa def liggéey bi gën a jëm kanam rek bàkkib Seexul Xadiim yéen jaajëfal bu baax. beneen bi troisième laaj bi mooy képp ku bëggoon a bëgg dugg ci daara ji ndax tijji nga leen porte yëpp pour ñu dugg ak ku ci bëgg a bokk tamit nan ngay def ba nooy def ba bokk ci daal. ok sëñ Fallou jërëjëf macha allah question bi it amaat na solo lool waaw kon ba léegi ñu ngi ci ànd ak waa Hamza TV rek ànd ko ak ñenn ci jëwriñu liggéey bi. kon jëmi fondation sopp Sëriñ Amsatu Mbàkke maanaam képp koo xam ne am nga yéene tàbbi ci liggéey bi maanaam ñun tëjaloon suñuy buntu kenn ndax Sëriñ Amsatu Mbàkke la ñu àndal maam bii liggéey saa su nekk di ko déglu ci ay ndigalam ak ndigal yi borom Tuubaa yi waaw liggéey bi nag képp koo xam ne maanaam da nga ci bëgg a bokk maam comme ni daara yëpp di doxee moom noonu lay doxee am na ay sart yoo xam ne daara ji dañ koo tëral yoo xam ne maam képp kuy ñëw danañ la envoyé yële sart maam yow nga teewlu ko benn par benn. léegi nag sart yi li nga xam ne moo jiitu ci sart yi moom mooy képp koo xam ne da ngaa ñëw bëgg a bokk ci liggéey bi bala ngaa dugg moom da ngay am carte membre njëkk carte membre ngay am njëkk bala ngaa tàbbi ci liggéey bi carte membre bi nag maanaam njëg gi mu ngi toll ci ñeenti téeméer muy 2000 francs moom la ñu daggee carte membre bi képp ku bëgg a dugg ci liggéey bi. beneen bi ci toppit ci képp ku bëgg a dugg ci fondation bi mooy di fexe di matal say addiya weeru jot mooy addiya yi nga xam ne ñu ngi koy laaj weeru nekk te amu toll ci 1000 francs loolu mooy ñaareel bi bu dee tamit am ci ñetteel bi it maanaam ginnaaw bi nga
engagé ne di nga joxe sa addiya 1000 francs weeru jot tamit amoon na benn sart boo xam ne maanaam moom mooy déggu sa kaw nga am boo duggee muy que ni maanaam képp ku nekk membre ba noppi maanaam boo toogee 3 mois te joxe woo sa addiya am dañ ne daal di retiré li nga xam ne mooy jëmmi liggéey bi waaw loolu mooy ñetteelu point bi mooy ñetteelu sart bi waaw bu dee ñeenteel bi maam mooy membre bu bokk ci biir daara ji maam da ngaa teew ci maam da ngaa war a teew ci li nga xam ne mooy rencontre yi ñuy amal par weer ak par ñetti weer mooy rencontre yi ñu am ci cellules yi ak rencontre yi ñu amal maanaam daara ji yëpp day amal ay rencontre par ñetti weer yooyu tamit maam bés boo demee ba bokk da nga cee war di ci teew ci lu dul maam ngànt loo xam ne lu far la. bu dee juróomeel bi it maanaam membre bureau yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci bokk ci membre bureau yi muy wàllu administration ñi ci bokk ñoom it dañoo war maam di teew ci rajo yi maam asafula maam ñoom dañoo war di teew maam ci ndaje yi nga xam ne administration da koy woote par 3 mois wala par 2 mois yi ñu amal dañ ci war maam di ci teew loolu obligatoire lay nekk. ak itam li nga xam ne moom moo mënta ñàkk it maam mooy li ñu sol ni muy laxasaay tamit obligatoire la mooy comme ni ko wóoree maam di defe nii mooy yére bu weex ak col gu bleu képp ku nekk membre ci daara ji maam da nga ko war matal maam bis boo ñëwee bokk ci daara ji kon nag mën naa ne képp ku bëgg a jokk ci liggéey bi maanaam mën naa ne boo waree ci numéro yi ma lay jox nii muy 77 750 20 12 boo ci wootee maanaam dina nga am ay leeral waaye it nga woote ci 76 330 86 80 moom boo ci wootee aussi maanaam di nga am ay leeral yu am solo lu jëm ci wàllu liggéey bi waaw. jërëjëf Seydina Jibril leeral yi am na solo lool kon daal mën na wax ne daara ji daal yéen tëjël ngeen porte yëpp daal képp ku bëgg a tàbbi rek mënees ngaa tàbbi mooy ci numéro yooyu mu joxe kon daal seen di leen ñaana daal seen liggéey bii mu gën a jëm ci kanam rek barke Seex Xaadim beneen bi ci topp mooy daara ji comme addiya ji ni laaj chaque weer mensualité yi laaj chaque weer ñoom lan lañ ciy liggéey dañ ciy siyaar wala dañ ciy ànd ak yenn bis yi sëñ bi di amal ci yoon wi. ok sëñ Fall jërëjëf macha allah waaw comme maanaam daara ji moom addiya yi nga xam ne ñu ngi koy laaj weeru jot muy 1000 francs yi nga xam ne waa finance dañ koy laaj membre bi moom addiya yi maanaam bu dikkee dafa am loo xam ne dañ koy dugal maanaam ci keesu sëriñ bi ndax daara ji dafa moom addiya ji tabi ci daara ji dañ koy diviser mu nekk maanaam ñaari xaaj benn xaaj bi dañ koy dugal ci addiya ji nga xam ne maanaam ci sëriñ bi la jëm mooy addiya ji nga xam ne dañ ko war a ziyaare benn xaaj bi maanaam ñu xaaj ko mu jëm ci li nga xam ne moo jëm ci keesu wàllu waa social mooy wàllu dimbalante bi waaw ok benn xaaj bi moom ci la jëm waaw. di la jaajëfal baax a baax ci leeral yi am solo yi kon daal ni mu ko waxee rek liggéey bi daal moo ngi noonu mooy fondation Soppe Serigne Amsatou Mbacké comme ni mu ko leeralee képp koo xam ne bëgg nga cee tàbbi rek mën ngaa woote ci numéro yooyu ni mu ko waxee mooy comme sart yi daal mooy képp koo xam ne bëgg nga cee bokk da ngay dagg carte membre bi nag ñoo ngi koy kiiwee 2000 francs mi ñeent téeméer bu loolu weesoo tamit dana la yónnee yenn ci ñoom seeni sartu boo ko defee yow nga diglu ko bu fekkee ne kii ne la ñu boole la ci daara ji kon daal ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci leeral yi am solo yi. kon daal xam naa ñi ñëwaat rek léegi daal bëggoon na noo xam daara ji ci yan programme la ñuy dox ñoom ci yan programme la ñuy dox. ok sëñ Fallou jërëjëf macha allah question bi am na solo lool waaw fondation Soppe Serigne Amsatou Mbacké nag maanaam ñoom seeni programme mu mën naa ni maanaam bëriwul ndax ginnaaw bi nga xam ne taxawal nañ bi la liggéey it demul ci Serigne Amsatou Mbacké moom it am na ay programme yoo xam ne maanaam Serigne Amsatou moom moo ñu ko joxoon lu ci mel ni addi ahlu xasida moom moo ñu ko waxoon maanaam saa buñ ko wooteetee maam ñu ñëw ànd ko ak moom loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ moo ñu ko joxoon digal ak tamit guddaa jëm Poroxaan it saa bu ko wooteetee maam ñun ñu ñëw ànd ci ak moom boobu liggéey waaye nag am na ci yeneen programme yoo xam ne it maanaam daa sosuwaat maanaam ci biir ndax lu ci mel ni bis yi nga xam ne da koy woote di ay bisi xasida heure bu sëñ Amsatou wootee bisu xasida waa fondation bi ñoom dañuy ànd ak moom boobu liggéey laaj ay jaayante dem ànd ak moom bis ba lépp jàll ci jàmm lu ci mel nit maanaam màggalu Tuubaa mën naa ne daara ji at yi jàll yëpp heure bu màggal jotee dañuy laaj addee ci daara ji def ay jaayante mbokk taal bi joxe seen addiya ñu dajal lépp dem jënd nag wala ñaari nag dem jébal ko sëriñ bi lu ci mel it maanaam mooy comme bis yi nga xam ne it maanaam sëriñ bi da koy woote ci jumaa ji rek comme ni nga ko wax léegi ndax am na bis yoo xam ne sëñ Amsatou moo koy woote am bis yoo xam ne it maanaam sëñ Muntaxa moom moo koy woote ci boppam jox ñu ndigal sëriñ Amsatou mooy yooyu yëpp bu dikkee ñun dañ ciy dem ànd ak sëriñ bi waaw mën naa ne kon moom daara ji moom seeni programme moom li ci ëpp nag moom
ci programme maam Serigne Amsatou Mbacké maam ci lay tënku waaye it am na ci loo xam ne maanaam mooy ñun ñoo ko choisir mu nekk suñu programme mooy lu jëm ci wàllu ziar bi waaw ndax comme ni ko mbooloo yëpp di defee rek saa bu ñuy ndax sànq ci samay kàddu doon naa wax lu jëm ci wàllu addiya ne leen dañ ko dugal social leen mu jëm ci maanaam ci keesu sëriñ bi léegi nag kees sëriñ boobu ma doon tudd léegi nii daara ji dafa baaxoo di def maanaam at mu jot addiya ñun dajale par weer yi moom ñu dem jébal ko sëriñ bi waaw ok mën naa ne kon nag daara ji moom loolu moo nekk li nga xam ne mooy seeni programme. jaajëfalaat baax a baax ci leeral am solo yi kon daal xam naa ni ñu déggee daal mooy daara ji fondation bi daal mooy ñoom seeni programme daal mooy programme yi nga xam ne mooy Sëñ Muntaxa yi muy jox Sëñ Amsatou Mbacké ak yi nga xam ne Sëñ Amsatou moom lay defal boppam muy lu ci mel ne bésu xasida yi yaakaar naa buñ juumu sax gis nañ ci guddi ajum ak Poroxaan gi ni ngeen ci àndee nag moom ak ba ci màggal gi nga xam ne yaakaar naa 5 jours moo tax seen diggante bi kon nag bëgg na noo xam tamit comme màggal gi ni ngeen ci ànd noonu moom ak lu ko sabab ak yooyu. jërëjëf sëñ Fallou macha allah kàddu am na solo lool waaw comme ni mu ko doon leeral léegi nii rek ñun moom suñu programme moom lépp rek maanaam ci programme yi sëriñ bi sëriñ bi ci moom ci lay dépendre ndax boo xoolee màggalu Poroxaan gi yàlla rek maanaam mbooloom fondation bi demoon nañ ca màggal ga ànd ko ak sëriñ bi waaye nag loolu li ko waral mooy lii sabab bi mooy ginnaaw bi ñu demee ca màggalu Poroxaan gi ci la sëriñ Amsatou wax sëñ Cheikh maam mu wooluñu mu woo sëñ Ousmane woo jëwriñ ji ne ko maam dañoo soxla ci kër gi bi ñu demee nag maanaam ca kër ga xëy na demoon nañ fekk mu xawoon a xat lool nag waaw ci ginnaaw bi la sëriñ bi woowaat ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di sëñ Ousmane ñëw kat maam jox ko beneen digal boo xam ne maanaam ci sëriñ bi la jógee sëriñ bi doon ñu xamal ne kat dafa am yéene maanaam waa fondation Sopp Sëriñ Amsatou Mbacké maanaam ñoom ñu ñëw ànd ak moom li nga xam ne mooy màggalu Poroxaan gi maanaam ci këram ndax kenn ku ne xam ne maanaam sëriñ bi ren jii nii la njëkk a màggale maanaam ci këram bi nekk Poroxaan ndax ñun lu ci bëri ci guddi ajuma yi dong lañ daan dem daan jël suñuy àdde yi di ko dajale ba mu bëri ñu xool luñ ko def dem won ko sëriñ bi jox ñu ci digal ñu seetlu ko ci maam ci mbooloo ma waaye nag ren moom day mel ni dafa am leen lu ci dolliku waaw ñu ciy santaal sëriñ bi nag bu baax a baax ndax gis nañ bu baax nit maam ne mu saa su nekk mu ngi bàyyi xel mbooloo mi kon mën naa ne loolu moo waral li nga xam ne mbooloo mi ren ji ñu demoon màggali Poroxaan ànd ko ak sëriñ bi waaw. jërëjëf Seydina Jibril ci leer yi am solo yi yaakaar naa moom ni nga ko waxee moom muy mbooloo mi ku leen xam tamit xam ne ñoom tamit ci bis yi nga xam ne yëpp yi am ci yoon muri rek muy lu ci mel ne bis yeeg bis yi xasida yeeg ak bis yi sëñ bi di amal yëpp rek ñoo ngi ci ànd ak moom di leen ñaanal tamit ngeen yàgg ànd ak sëñ bi ngeen yàgg fi lool bak Cheikh Khadim te tamit gis nañ tamit ñi ngeen màggal Poroxaan gi comme ni nga ko leeralee donte mu sa doon seen programme tamit waaye gis nañ tamit seen taxawaay bu baax a baax ni ngeen taxawoon ci màggal Poroxaan gi ba fan yi weesu rek ñoo ngi doon gis seen programme boo xam ne tamit ba tey jii xamagu ñun tamit li sabab si tamit ñu bëggoon a ñëw tamit nga leeral ñu ci loolu muy yaakaar naa bi mu jàllee yàggu muy le 24 bii passé. waaw sëñ Fallou jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo lool waaw comme ni nga ko waxee rek moom day mel ni le 24 mars bi passé fële si Njaareem waa mbooloo mi dajewoon nañ fële si Njaareem loolu amal li nga xam ne mooy ab assemblée générale ndax kenn ku ne xam na ne moom am mbooloo bu ñu liggéey am atum yàlla jëm ba mu jeex moom war nañoo dajawaat maanaam càmbaraat li nga xam ne mooy liggéey bi ndax mbooloo mi day faral di doxee noo xam ne at mu nekk rek buñ koy soog a tàmbali commission bu ci nekk da ngay bind sa plan d'action jébal ko waa administration ñoom ñu saytu ko xool li ñu lay validel nga commencé sa liggéey te it noonu lañ ko defee maam ci mbooleem cellules yi ak mbooleem commission yi léegi nag moo taxoon ñu daal di wootee ab assemblée générale fee ci Njaareem doon xoolaat li nga xam ne moom lañ tënkaloon commission yi ak cellules yi ak doxalinu tamit daara ji ci at mi ñu génn ndax day mel ni daara ji moom mën naa ne boobu ba léegi nii ñoom ñu ngi dox ci maam noppitee dox maam ci li ñuy dox saa su nekk waaye nag du tee it xëy na am na yoo xam ne faaw ñu jim ko fësal tuuti ngir mbooloo mi nga xam ne ñoom saa su nekk dañuy bàyyi seen yitte wala tey maam ñuy jël seen at yi di ko dugal ci daara ji maam faaw ñuy xam maanaam loolu fu ñu koy dugal moo waral nag ñu woote assemblée générale bi doon xoolaat li nga xam ne mooy doxalinu liggéey bi waaw li ci jiitu it joxoon nañ kàddu gi nga xam ne mooy jëruñu liggéey bi di Serigne Ousmane Touré moom moo jëloon kàddu maanaam ci turu jëwriñ leeral li nga xam ne mooy bilan wu jëwriñ bi ci at mi yëpp nag ndax mboolem programme boo xam ne daara ji doon na ko amal maanaam jëwriñ moo nekkoon ca kanam te it moom moo ko doon piloté leeral na maanaam mboolem programme yi nga xam ne rek yëpp jaar na fi maam leeral na ko
man ci wàllu guddi àjjuma yi nga xam ne sëñ am sa doon na ko woote ci wàllu bés xasida yi nga xam ne maanaam sëriñ bi doon na ko woote ñu ànd ko ak moom ak wàllu maanaam nagu màggal gi it yooyu yëpp leeral nañ ko ak poroxaan bi nga xam ne moom moo weesu nii ak ci ziar bi ñu amal ak sëñ am sa fële ci Ataba yooyu yëpp sëñ Ousmane leeral na ko di ci sant bu baax nag maanaam mbooloo mi yëpp mbooloom daara yëpp ñu leen ciy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ndax mën naa ne maanaam laaj maanaam joxe wax dëgg yàlla lu yomb la lool waaye nag li ñuy sandaat sëñ Tuubaa it mooy comme saa su nekk moom mbooloo mi li ñu leen di laaj moom ñu ngi koy def foo xam ne it maanaam ñoom ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët ndax saa su nekk li ñu leen di laaj heure bu ñu noppee dañ leen defal ay compte rendu maanaam leeral leen ne leen kat maanaam li ngeen ñu joxoon maanaam fii ak fii lañ ko dugal kon mbooloo mi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax ci seenu taxawaay ndax mën naa ne coono yi laaj bi mën naa ne ci ñi koy laaj xaw naa métti waaye nag ci ñi koy joxe ci la gën a méttee foofu ci ñi koy joxe ci la gën a méttee te saa su nekk ñun moom heure bu ñu déggee ndigal moom am suñu nopp day daal di tëx ci leneen lu ñëw suñu ginnaaw li nga xam ne moo tobbi xas ba tàbbi suñu nopp mooy ndigalu sëriñ moom loolu dong la ñuy bëgg maam lépp jàppandi rek moo tax ñu leen di sonal di leen woo téléphone di leen message ay message yu bëri maam ngir bëgg maam yooyu yëpp mën a jàppandi kon moom jëwriñ mu ngi sant bu baax mbooloo mi yëpp rek ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw ci taxawaay bi yëpp biñ noppee ci loolu it jox nañ kàddu gi ñi nga xam ne mooy jëwriñu commission yi buñ ne jëwriñu commission yi nag mooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngale meeg wàllu laaj xaalis bi léegi nag ci liñ ko tàmbalee woon joxoon nañ maanaam kàddu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng meeg njàngale mooy waa commission culturelle te ki nga xam ne moo ko jiite muy Serigne Assane Faye moom moo ko jiite moom it joxoon nañ ko kàddu mu leeral seenu liggéey ak it xëy na seeni manquement yi nga xam ne commission bi am na ko ak it seen programme bi nga xam ne maanaam moo nekk en cours maanaam ñoom it seen liggéey wax dëgg yàlla maanaam mbooloom daara ji yëpp dañ ko rafet lu baax dañ ko rafet lu baax ndax saa su nekk ñu ngi gis ñoom ñu fexe di def yitte ànd ko ak waa commission communication di amal ay yóbbalu bés xam ne dañuy jël photo yenn membre di ci amal ay yóbbalu bés wala ay nataalu bés bi yooyu yëpp ñoom seenu taxawaay la ànd ko ak waa communication biñ noppee ci loolu it jox nañ ñi nga xam ne maanaam kàddu mooy waa commission finance ñoom sëñ Sidi lay ñoom it ñu leeral li nga xam ne mooy seen bilan ci année bi weesu leeral nañ mbooleem adde yi nga xam ne maanaam mbokku taal bi doon nañ ko joxe ñoom leeral nañ lépp li commencé janvier li commencé février ba fi ñu toll nii lépp leeral nañ ko ak it leeral nañ maam fi nga xam ne maam fi lañ ko dugal ak li ci des yëpp leeral nañ ko mbokku taal bi ndax ñu ci bëree bëri xëy na xam nañ ko biñ noppee ci ñoom it jox nañ ñi nga xam ne mooy waa commission sociale ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu jàppalante bi mooy wàllu dimbalante bi ngir ñu am ku feebar wala ku yittewoo dara ci kii bi dem demandé ci ñoom it leeral nañ li nga xam ne mooy seen liggéey ndax lu jëm ci wàllu xaalis ñoom ak waa finance ñoom ñoo ko séq moo tax ñoom seenub liggéey wax dëgg yàlla daara ji yëpp ñu ngi koy rafet lu baax a baax a baax seen taxawaay rafet na lool waaw bi loolu noppee it jox nañ kàddu gi ñi nga xam ne mooy waa commission organisation ci njiitu Serigne Baye Diop ñoom it jox nañ leen kàddu gi ñu leeral maanaam ñoom seenub liggéey ci at mi nga xam ne moom la ñu génn ñoom it wax dëgg yàlla ñu ay jàmbaar lool ci liggéey bi organisation ñoom ñu ay jàmbaar lool ndax seen taxawaay moom kenn ku nekk ràññee na ko ndax bu ne maam organisation moom li mu làmbool maam dafa bëri ndax mbooleem programme yi ngeen dégg ñu lim ko yëpp ci daara ji muy wàllu ziar wàllu guddi àjjuma yi wàllu bés xasida yi yëpp maam buñ ci woote rek ñoom ñoo fay jiitu te ñoom ñoo fay mujj kon loolu wax dëgg yàlla moom maam mënuñ ko bàyyi noonu mu neen waaw mbooloom yëpp ñoo gis maanaam taxawaay bi ngeen am ci liggéey bi ñu leen ciy sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan bu baax maanaam sëriñ bi gën leen a may kàttan bu baax a baax ba yéen ji ngeen am ci liggéey bi ngeen defe ko lu kawe seen jot barki borom Tuubaa bi loolu jàllit maanaam jox nañ kàddu gi waa commission communication ñoom it ñi nga xam ne ñoo yor lu jëm ci lépp lu yor jëm ci wàllu audiovisuel ñoom ñoo ko yore ci njiitu Serigne Xaadim Fall ànd ko ak soxna Mame Diarra Jongo ñoom it kenn ku ne gis na seen taxawaay ci liggéey bi ndax saa su nekk rek maanaam mbooloo mi day yittewoo maanaam ay affiche pour amal ay ziar amal ay rencontre wala amal yenn yoo xam ne maanaam daal da koy soxla ñoom it wax dëgg yàlla ñu ngi taxawaay bu am solo boo xam ne saa su nekk ñu leen di sonal yooyu yëpp ñu leen ci teg ay coono yu bëree bëri jël seen temps bi lu bëri loolu ñu leen ci sant bu baax a baax waaw mën naa li bi loolu jàlleet daanaka dañoo jox ñi nga xam ne mooy jëwriñu kii rek mooy jëwriñu maanaam cellules yi waaw bi loolu jàllee maanaam ci lañ jox kàddu ñi nga xam ne ñooy jëwriñu maanaam cellules yi bu ñu nee cellules nag mooy ñi nga xam ne leeral nañ ko ci kan ci maam ci suñu kàddu yu njëkk ci bii daara ji taxawee ba noppi ñu xool ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk maanaam fu ñu dëkkee ñu boole leen léegi nag maanaam jëriñu cellule yooyu noonu ñoom lañ jox ay kàddu jox nañ kàddu gi maanaam waa cellule bu Touba jox kàddu gi waa cellule Dakar ak waa cellule bu Thiès ak waa cellule Louga ak waa cellule bu Diourbel ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la maanaam leeral li nga xam ne
mooy sa liggéey li nga xam ne jot nga ko liggéey ci at mi waaw léegi nag xëy na foofu sax dinañ ci xaw a maam taxaw tuuti ndax comme wàllu cellule it xëy na ñoom maam seen liggéey moom ci li muy dépendre mooy ci maam ci liggéeyu daara ji lay dépendre waaye li ci ëpp nag moom ñoom ay liggéey la yoo xam ne ñoom ñoo koy amal ci maam seen biir cellule ndax cellule bu ci nekkit ñoom dañ ko tënkee noo xamante ni bii nii weeru jot ñoom dañuy amal ay rencontre maam seen biir waaw ndax comme que mbooloo mi ci suñu njëlbeenu kàddu dañoo waxoon ne mbooloo mi kat mu ngi sosoo ci wàllu réseaux sociaux yi nii léegi nag ci la administration bi di def ay waxtaan ba trouver benn solution kat ne xëy na mbooloo mi bu ñu demee ba fexe membre yi ñu daje weeru jot xëy na mën naa tax liggéey bi maanaam gën a màgg ndax boo xoolee maam màggaayu liggéey bi nii ma ne loolu moo ko waral mooy si maanaam weer wu ci nekk rek maanaam daara ji kenn ku ne raison ba nga nekk dañu fexe maanaam woote ay rencontre ñu fi amal ay waxtaan ñoom seen biir ngir lépp rek lu gën a jëmale liggéey bi kanam waaw mën naa nag AG moom xëy na loolu lañ ca joroon a tënk te yow it am na ay changement yoo xam ne maanaam jot naa amaat ci biir waaye xëy na loolu bu ñu ci dikkaatee ak Sëñ Fallou incha allah dinañ gën a leeral bu baax a baax li nga xam ne moo nekk ay changement maanaam ci biir assemblée générale bi. jërëjëf Seydina Djibril kon daal buñ ko déggee rek mooy comme seen programme bi ngeen doon waaj muy le 24 bi jàll muy AG général bi mel ne yaakaar naa kenn ku ne dégg na ci ni ngeen ko amalee leeral yi moom am na solo lool kon daal buñ déggee see biir wax rek mooy dafa mel ne am na ci yenn ci changement yi yoo xam ne ci biir liggéey bi amal ngeen ko fa ndax mënoon nañoo xam changement yooyu ndax mbokk membre yëpp mën cee jot incha allah rabbi. waaw sëñ Fall macha allah kàddu yi am na solo lool waaw kon nag comme niñ ko leeralee moom ci suñuy kàddu rek bi ñu demee ci AG bi nag ndax mbooleem commission bu ci nekk bi nga leeralee sa bilan ba noppi ak cellule yi tamit leeral seen bilan ba noppi ci la ñu toogaat nag mbokki taal bi yëpp waxtaanaat ndax kenn ku nekk xam na ne moom maam daara jaadu maam dafa jaadu bu ñu liggéeyee ba at bi jeex rek ñu xoolal maam commission bu ci nekk wala cellule bu ci nekk rek ña ko jiite ñu xool maam seen doxalin ndax lépp rek ngir xool ngir bëgg maanaam jëmmi liggéeyu daara ji maanaam gën a jëm kanam ci loolu nag ci la ñu xoolaat yenn yi nga xam ne moo nekkoon ci poste daara ji ci maam ci commission yi nga xam ne xëy na xawoon naa des lool ci ak dox ñu daal di soppi léegi nag soppite gi nga xam ne moom lañ ci njëkkoon def nag mooy adjoint jëwriñ bi mooy jëwriñu liggéey bi sëñ Moussa Diallo amoon na keneen koo xam ne moo toppoon ci ginnaawam ci loolu nag ci lañ waxtaanaat ne nañ xool keneen koo xam ne mooy wuutu ki nga xam ne moo toppoon ci ginnaawam ci loolu nag ci lañ faloon ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Gueye nekk Cellule Touba moom kon jamono yi ñuy wax yéen moom moo nekk adjoint jëwriñ ba tey ci wàllu changement it lu jëm ci wàllu jëwriñu soxna yi it amoon na benn changement bu ci am ndax ki nga xam ne moo jiite woon soxna it moom dañ koo changé muy soxna May Gueye moom moo jiite woon ci ginnaaw bi suñu borom dogal xëy na nekkatul fii nii xëy na am leneen lu ko tënk nag ci loolu lañu waxtaane daal di fal beneen mbokk taalibe bu nekk Touba ñu ngi koy wax soxna Marème Thiaw kon jamono ji ñuy wax yéen moom moo jiite li nga xam ne mooy soxna yi ànd ko ak soxna Mame Diarra Dia fële ci cellule bu Dakar waaw mën naa ne ci loolu it ci la ñu xoolaat lu jëm ci wàllu maanaam commissaire aux comptes yi mooy ñi nga xam ne ñooy valider lépp loo xam ne war naa génn ci daara ji nga xam ne am na ñeneen ñu fa nekkoon doon doxal ànd ko ak jëruñu liggéey bi ñooñu demee ne suñu borom dogal na maam dox gi ñu ci waroon dox xawoon a des ba tax na ñu defoon ay soppite léegi nag ni ñu defoon changement ci wàllu jëwriñ adjoint jëwriñ bi léegi nag dañoo mujjee jëlaat adjoint jëwriñ bi maam yóbbu ko maam mu nekk comme commissaire au compte ànd ko ak ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ànd ko ak waa commission finance ak waa commission sociale ak waa secrétariat ñoom ñoo seex li nga xam ne mooy jëmmi commissaire au compte bi waaw kon nag mën naa ne bu dee lu jëm ci wàllu changement moom loolu moo fa jotoon am ci ay changement. jërëjëf Seydina Djibril di la jaajëfal baax a baax ci leeral di am solo yi di la ñaanal tamit nga yàgg kaa fekke yàgg kaa man bàkk Seexul Xaddim kon yaakaar na ni ñu ko déggee rek mooy ab liggéey moom chaque jour boo leen dawalee at moom at mi ci topp war ngeen a mën a leeral tamit membre yi nga xam ne yéen a jiitu seen kanam kon ni nga ko déggee ci AG bi ni nga ko leer rek mooy yenn ci changement yi muy adjoint jëwriñ bi muy Sëñ Moussa ki topp ci moom muy Sëñ Fallou Gueye ak jëwriñu soxna yi muy soxna Marème kon daal bëgg na noo xam tamit ndax AG bi tënkaale ngeen ci yenn ay projets yoo xam ne daara ji dana ko amal. macha allah suñu Fallou jërëjëf ci kàddu yi am na solo lool macha allah waaw kon mu mel ni ñu ngi doon amal ab assemblée générale fële ci Njaaréem nekk le 24 mars bi ñu weesu. mën naa nag mbooloo mu bëri teewoon ci léegi nag comme loolu ñu doon leeral léegi rek lu jëm ci wàllu jëwriñ yi seen programme yi ñu doon leeral ak seen wàllu bilan yi ñu doon présenté yëpp rek biñ jógee ci loolu nag lañ duggoon ci bi nga xam ne mooy point de départ lañ duggoon divers mooy wax sa xalaat
ci la mbokk taal bi xalaatoon nag benn ma mën naa ne sax maam xëy na loolu ay xalaat yu dikk la waaye nag loolu sax am na lu ko jiitu ndax fekkoon na dèjà commission bi nga xam ne ñooy waa commission sociale ñoom am na benn projet boo xam ne moom bu ñu lancé woon mu jëmoon ci wàllu café Touba man daal nag jëmmi SK bu maam jëmmi lu ko kii bi maam café gi maam moo nekk nii waa commission sociale ñoo ko tàmbali woon man daal ne ci bi ziar bi jàllee ci lañ ko lancé woon nag waaw bi ziar bi jàllee ci lañ lancé woon li nga xam ne mooy liggéeyu café gi di ci woo mbooleem mbokku taal bi yëpp rek waaw mbooleem waaw ginnaaw bi nga xam ne maam am nañ ci ndigal ci sëriñ Amsatu Mbàkke ndax bi ñuy dem ci ziar bi la ñu waajaloon li nga xam ne mooy projet café bii nii dem wax ko sëriñ bi ñaanal ñu ci moom it maam ñu jox ñu ci ndigal ba tax na nag instant bi moom dañ koy lancé waat waaw dañ koy lancé waat kon fi mu nekk nii moom café Touba Hamza moom nañ xam ne maanaam jàppandi na maanaam ci mbooleem réew mi yëpp rek moo nekk nii képp ku nekk Touba maanaam boo ci bëggee maam jàppandi na képp ku nekk tamit maam yeneen cellules yi ne ci daara ji maanaam jàppandi na waaw kon nag képp koo xam ne maanaam bëgg nga ci café gi mën ngaa waree ci 77 749 33 71 kon nag café Touba Hamza moom moo nekk nii. léegi nag bi ñu jógee ci wàllu café gi it bi ci AG bi ci la moktaal bi xalaat ne it comme que waa commission sociale ñoo chargé woo lépp lu jëm ci wàllu maanaam projet daara ji ndax ku wax daara wax projet moo tax daara ji nag am na ay projet yoo xam ne mu ngi nekk en cours donc na commencé yeguñu ko waaye ci AG bi la ñu lancé woon ne kat pourquoi pas maanaam jëmmi fondation bi maanaam am ay jumtukaay yoo xam ne maanaam dana ciy liggéey lu mën a wutal daara ji ay revenu yoo xam ne it ngir bu sëriñ bi wootee tey ndigal wala dara xëy na maam yenn coono yi ñanteeg membre yi xaw a wàññeeku tuuti nag ci lañ xalaat ne nañ fexee lancé kii benn jaayante yoo xamante ni bii nii maanaam par membre lay nekk waaw du nekk waaw par membre lay nekk ñu ne kat bépp membre boo xam ne da ngaa bokk ci fondation bi te maam jiite woo benn commission yow dañ lay sas maanaam 5000 francs moom lañ lay sas leen li ci topp mooy képp koo xam ne maanaam membre bureau nga mooy jiite nga benn commission wala nga nekk adjoint jëwriñ wala dara moom lañ lay sas maanaam 10 000 francs bu nekk li nga xam ne moom la ñuy commencé maanaam suñu projet waaw kon jamono ji ñu wax ak yéen moom daara ji mu ngi am bëgg-bëgg maanaam taxawal li nga xam ne mooy wut li nga xam ne mooy bërëb bu muy liggéey dafa defar lu jëm ci wàllu ndox ak ci wàllu café kon nag projet bi moom fi mu nekk nii maam lancé nañ ko incha allahu taala dinañ fexe affiche yi dinañ ko génne maam tasaare ko ci mbooleem cellules yi nga xam ne moo nekk ci daara ji ngir mbokk taal bi xam ne kat maanaam boobu liggéey du liggéeyub kenn liggéeyub daara ji dong la ndax bu ñu xoolee commission sociale moom mën na ne at mu jot xëy na maanaam programme yi daara ji am dafa xaw a bëri ba nga xam ne lépp lu ñëw rek dañuy dem ci commission sociale am lu ñu fa jël léegi nag bu ñu xalaatee ne maanaam bu ñu jéemee fexe wut doole waa commission sociale ñoom ñu liggéey xëy na yooyu bu dikkatee mën nañoo xaw a noppal tuuti ci yenn jaay di ñuy laaj ci membre yi ba tax ñu lancé woon boobu projet kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp nag waaw projet bi it maanaam yebale ko ñu maam nekku ne dañu ko yemale ci daara ji dong waaw dañ koy yaatale maanaam ci mbooleem àdduna bi yëpp rek képp koo xam ne maanaam liggéeyal yàlla suñu borom moom moo la tax a jóg kon ñu ngi lay woo ci projet bi nga xamante ne bii maam daara ji mu ngi koy lancé waaw jërë ngeen jëf. jërëjëf Seydina Jibril macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi leeral yi moom leer na naññ rek comme ni nga ko waxee daal mu mel ne daara ji seen i projet mooy yaakaar naa nekkoon nañ sax di defar mooy café gi ñu gis ni muy café Touba Hamza gi bi ginnaaw bi ñu ci amee ndigal. ak leneen tamit ñoo ngi naalaat tamit yeneen i projet yoo xam ne tamit ñoo ngi ko war a lancer fan yi incha allah rabbi di leen ñaanal tamit lépp loo xam ne yéen a ngi koy sóobu rek yéen a ngi koy xalaat pour projet yi rek yàlla suñu borom defal leen ko di ci woo ñëpp tamit fondation bi tamit di leen wax ne tamit ñëpp la rek fondation bi ñëpp la rek képp koo xam ne daal ab jullit nga rek ci daanaka ci nga bokk di jaajëfal Seydina Jibril tamit di leen wax ne café gi jàpp dina ci mboolem réseau yëpp incha allah képp koo xam ne woote nga ci numéro rek incha allah da nga ci mën a jot di jaajëfal baax a baax Seydina Jibril ci émission bu am solo bi ñu àndoon ak moom di jaajëfal tamit waa Hamza TV ku ci mel ni jëwriñ Sëñ Xaadim ak soxna Mame Boussa di leen jaajëfal di leen ñaanal ngeen yàgg kaa fekke ba ak Seexul Xaadim